salaamaaleykum yéen a ngi ak Sall bu seen émission fee mu fi ak feneen boobu ceebu yàpp bu ala daw mi ay ca recette bi sax c'est pas complet te ci roussi la ñuy taxaw seetlu donc man nii du sama méthode de roussi man su may roussi yàpp bi laay jiital soog a def soble beeg nokkos bi mais lii dama ko gis léegi dafa bëri ci internet bi ñuy rossee soble bi moo tax ma def ci vidéo te damay gis ni que ni bu ñu rossee soble bi dañ pour mu dooree dañuy teg soble bi ba mu xëm ñu soog cee def ndawal bi te loolu amul benn intérêt ndax bu xasee ba xam day weex te su weexee mënatoo cee def lu ko jox guu ci àddina moo tax bu fekkee méthode bii ngay utiliser da ngay def soble bi bu xawee caraméliser tuuti rek nga def sa ndawal ceebu yàpp nag patience moo koy togg roussi ceebu yàpp patience la ndax ceebu yàpp li ci jël temps yépp roussi bi la su roussi bi xasee ba jàll ceebu yàpp bi daanaka pare na gis nga ko léegi bi sama soble xawee de am coloration bu yem rek ci laa def ndawal bi gis nga ko noonu bi ma defee ndawal ma soog a xorom bi ma xoromee nag ma def sama kaani xeeñ def sama yéet dafa neex ci ceebu yàpp daal di ñëw nag def sama ay baaramusu voilà gis nga ko noonu ñu daal di ci utiliser suñu baaramusu cin bi nga xamante ni bi dafa neex ba pare les produits baaramusu c'est à base de produits naturels bii épice bu bees la top épice lañ koy wax mais jëndi leen ko ngeen ñam ko c'est super bon te ñoom seen produit yëpp c'est des produits naturels mun ca ñàkk sama diggante yéen ñu essayer seen produit bu bees bi tamit di ay épicé bi gis nga ko noonu ba léegi yéen a ngi gis sama cin amul benn coloration bu exagéré mais ak temps bi jël sama temps di teg dem ñëw cay maanaam boo bàyyee day créer ay suc ci suuf gis nga ko bu créer suc gis nga li may def ni mooy ndox laa ciy wis suc yooyu ci suuf jóg ndànk-ndànk gis nga ko sama cin mi ngi doore te yàlla seede na ni du cube du dara lu ko jéggi naturellement bu ma demee nag ba am sama coloration ma soog a ñëw nag def sama nokkos leen nokkos bàyyi fee mu fi ak feneen n'hésitez pas à woote ci numéro bi jël seen commande super bon et puis c'est pratique dafa noppale gis nga ko boo defee sa nokkos nag da ngay gis ne que sa nokkos goût bi dafay génn voilà nga bàyyi tuuti mu dem ñëw affaire yi duggante ma sànni laurier mënul ñàkk donc man sama ceebu yàpp ca roussi ba lay neexee force la bu ko def man bu ma ñu liggéey bu baxee rek daanaka mën ngaa tey sóor ndax sa yàpp ñor na ba gis nga ma cayaat waaw mu jugaat gis nga coloration ba na mu rafetee du soja du dara lu ko jéggi patience kese bu ko defee mënul ñàkk nag ma daal di koy ñulug bu ma ko ñulugee jëlal doore bu rafet bi mu am bu ko defee da ngay daal tey sa ceeb rek sóor loolu xam naa ni mën ngeen ko kenn du leen ko jàngal tubaarikàlla gis ngeen ko noonu neex la def bay bëgg a dee voilà bu ko defee nag gis ngeen ko noonu boo teyee sóor def say petit mécanicien ku bëgg recette complète bi mën nga ko su fekkee da ngeen bëgg ma indi leen sama façon man tamit ni ma koy rosé mënul ñàkk sama diggante yéen boo leen ko demandé ci commentaire yi ñu indil leen ko lii laa leen indiloon tey j'espère que li ma leen indil neex na leen bu leen fàtte abonné aimer partager vidéo yi pour ñu mën di am plus de visibilité s'il vous plaît gros bisous mes amis jëla ceeb bi nu mu doore bu rafet doore sans exagération te du xëm du weex te dina am goût jaajëf waay